Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan. Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom. yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. gërëm leen sant leen ci ànd bi mbokku internet yu 5M TV Sénégal jotaayu xibaar yi dañu koy daal di rek tàmbalee ak lu jëm ci ñàkkum karange gi nga xam ni ay weer a ngi nii rek ñu nemmeeku ko fii ci Ndakaaru mu mel ni kon tere na leen nelaw ak la ko wër ndax ci guddi fukki fan ak ñett jàpp fukki fan ak ñeent ci weeru septembre gi ñu nekk ñoo xam ni rek dañu jugoon nag doon sàcc lu jëm ci nag benn point transfert d'argent mooy nag bërëb boo xam ni kon fa la ñu rek yónnee ak i jot xaalis foofe ca kër Ndiayloo nekk ca nag département bu Rufisque ci ay xibaar yi nga xam ni tukkee na ci suñu naataango yi di waa Dakaractu ñoom nag def katu ñaawteef yooyee kon ñu ni mujj nañu rëcc sax nag ci xayma la ñu yóbbu toll na ci 20 millions ci suñuy koppar. ginnaaw nag ayu bés sax mbir moomi nag amaan na feneen itam ca HLM ñu daal di ko fay gis benn jaaykat boo xam ni dafa jot rek daal di gis jël 6 millions ci banque bi waaye nag dañu ko rek daal di songu ci bëccëg bi ba rek nangu li nga xam ni moom la daal di yore waaye jamono jooje kon ñu xamal ni ña ko defoon mujj nañ leen jàpp.